أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu wéttalu koor mbokk yi seen jotaayu wéttalu koor tomb bi ñu fas yéene waxtaane ak yéen mooy laylatul qadr mooy lan ak yenn ci ay ngëneelam ak yan jaamu yàlla lañ ñu sant ñu taxawe ko ci laylatul qadr mbokk yi ñu njëkke ci ngëneelu guddi gi mbokk yi laylatul qadri mboolem guddi yi ci at mi guddig laylatul qadri moo ci gën te loolu feeñ na ci saar wiñ ko jagleel muy inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrum min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xatta matlaci alfajri mbokk yi saar boobu yàlla tudd na ci ay ngëneel yu bëree bëri ci laylatul qadr benn bi wax nañu ne alquran ci laylatul qadr la wàcce wax nañu ne laylatul qadr moo gën junniy weer moo ëpp tuyaaba jaamu yàlla junniy weer yu laylatul qadri bokkul wax nañu ne ñu itam malaaka yi dañuy wàcc ci kaw suuf loola itam ngëneel la lu rëy ndax luy tax yàlla wàcce malaaka yi ci kaw suuf loola lu màgg la lu am tuyaaba la te jibril sax day bokk ci ñiy wàcc waaw nee na itam guddi gi jàmm la ba keroog fajar si xar wax nañu ne itam mboolem programme at bi maanaam programme année bi ci laylatul qadri lañ koy décréter moo tax ñu tudde ko la nuit du destin ndax liñ ciy décréter programme année bi dinañ ci ñëwaat insha allahu rabbi waaye mbokk yi am na benn point boo xam ne bu mat a taxaw la muy bu ñu waxee ne alquran ci guddig laylatul qadri lañ ko wàcce nuñ koy déggee te alquran wàccandoowul benn yoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax loolu ngir leeral ko dañ naan leen alquran dafa am jaaruwaay yu wuute yu mu jaar ndax alquran moom dañuy wax ne melokaanu suñu boroom la waaye du mbindeef amul fu mu doore amul fu mu yem waaye ginnaaw bi mu jugee ci suñu boroom jaar na ci baytul izza ñu koy wax baytul maamuur ba léegi sotti ceeg def ci la te baytul izza ma nga ca asamaanu juróom-ñaareel tolloog kaaba gi nga xam ne ni doomu aadama yi di wëree kaaba gi ci kaw suuf malaaka yi noonu la ñuy wëre baytul izza wala baytul maamuur ca kaw asamaan kon jaar na ci baytul izza jóge ca jaar ci lawxul mahfuud jaar ci jibril alayhi salaatu wassalaam sooga egg ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon suñ nee ci laylatul qadri lañu wàccee alquran li muy tekki mooy ci laylatul qadri lañ ko jëlee ca lawxul mahfuud indi ko ci baytul izza waaye nag tekkiwul ne ci la wàcce ci sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lan moom téere bi wàccandoowul benn yoon da doon topp contexte rek xew-xew bu am rek ñu indi aaye bu méngoog moom mbokk yi ba léegi buñ ne ci lañ décréter programme année bi maanaam ci la ñuy rëddee programme yi nar a daw ci année bi ñi nar a juddu ñi nar a génn àdduna ñi nar a feebar ñi nar a wér ñi nar a xuloo ñi nar a juboo ñi nar a takk soxna ak yeneen loola itam yàlla gën na koo leeral fa mu waxoon ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka inna kunna mundirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin kon yàlla wane na ne ci lañu décréter mbooleem programme yi nar a déroulé yi nar a daw ci année bi yépp comme ni ma ko leerale woon sànq
mbokk yi moo tax ñi naan ci tamxarit la ñuy rëddee la ñuy décréter programme année bi loolu itam lu mat a xoolaat la xam naa day wax bu siiw rek waaye bokkut ak li wér kon programme année bi nekkul ne ci tamxarit lañ koy rëddee wala ci tamxarit lañ koy décréter waaye guddig laylatul qadri ci la ñuy décréter mboolem programme yi nar a daw ci année bi loolu lu jar a bàyyi xel la waaye nag yàlla li mu waxoon rek ne yamxu llahu ma yashaau wa yuthabbit waaw yàlla lim programme moom bu ko neexee mu indi ci ay modification mi ngi mel ni rek donte comparaison n'est pas raison ci wàllu état assemblée nationale dinañ def ay session budgétaire di voter ay loi de finance léeg-léeg nga dégg ñu ne bii loi de finance initiale la ñu dem ba si yàgg mu am loi de finance rectificative nga xam ne ministère bu ne li nga la jagleel ci wàllu budget de fonctionnement léeg-léeg mu am luñ ci yokk waaw yooyu yëpp day am léeg-léeg daal mu am soppiku yu ciy am léegi nag yàlla subhaanahu wa taala programme année bi donte ci laylatul qadri la koy décréter waaye bu ko neexee ci coobareem ak sañ-sañam mu am lu mu ci soppi defoon nit kuy faatu ba si yàgg mu may ko muy gudd fan wala mu defoon nit kuy ñàkk ba si yàgg mu def ko muy ko am wala yeneen ak yeneen wala safaan yi sax nag waaw mbokk yi kon laylatul qadri moom li ko gën a tax a jóg mooy dañoo xam ne xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo gàtt fan ndax àdduna day mel ne lu mujj ñëw rek gën a lompañ maanaam nit ñu njëkk ña nañ daan amee yaram am jëmm lool nañ daan amee kàttan nañ daan wéree nañ daan gudde fan day mel ne lu jamono gën a dem rek ñiy mujje ñëw dañuy gën a yées maanaam ñooy gën a néew doole gën a néew kàttan gën a néew jëmm gën a lompañ ci wàllu wérgu yaram léegi nag léeg-léeg sax gën a gàtt fan nag ginnaaw nag xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ñiy mujje ñëw ci àdduna nga xam ne ku mujje ñëw rek gën a gàttu fan noonu la àddunay doxee kon nag li ñu war a rawale ëllëg yowmal qiyaam lépp suñu dund day tuuti lool ci ñu matal ko rawatina soo ci génnee âge bi nga xam ne nit ki majeuragul ak bi nit ki màggatee léeg-léeg sax bu ko yàlla xiree ci dox ak ndawam macha allah mën naa am lu bari rëcc ko kon nag bokk na ci li ñuy dimbale bokk na ci li ñuy mën a jàllale ëllëg yàlla wutal ñu ay moment yoo xam ne moment de promotion la comme ni ko yenn entreprise yi di defee di def promotion ci seen yenn produit yi di wàññi njëg gi wala léeg-léeg sax nga jënd ñu am yuñ la may yenn société de téléphonie mobile yi di ko maye léeg-léeg ñooy la boo jëndee crédit 1000 francs am 2000 wala 3000 yu mel ne ay 100% 200 300 léeg-léeg sax nga gis ku ne la boo jëndee 500 am 5000 yooyu yëpp day am yàlla subhaanahu wa taala nag moo leen njëkk ci loolu ndax moo ñu indi laylatul qadr mu doon guddi goo xam ne xayrun min alfi shahrin maanaam loo ci def ci jaamu yàlla rek dañ koy ful moo xam julli la moo xam jàng alquran la moo xam tudd yàlla la tabaarakallaahu boo ko defee ci laylatul qadri du bokk nga def ko ci ganeen guddi moo gën jaamu yàlla junniy weer yu laylatul qadri bokkul te junniy weer nag mbokk yi boo koy calculer day ëpp juróom-ñett fukki at te kan moo ci mën a waat ne dina dund juróom-ñett fukki at yépp mu jaamu ko yàlla même ki dund juróom-ñett fukki at sax boo ci génnee année yi majeuragul ak ginnaaw ba mu magalee tabaarakallah wala cay des moom dana xaw a néew lool par rapport ak li mu war a jëf ngir mu mën a jàll ëllëg waaw maanaam daal li ñu war a jëf ngir mu mën ñoo jàllale ëllëg daal wax dëgg yàlla suñu dund gi néew na lool ci ñu matal ko ci moo tax nag ndokk bañ ñu jagleelee guddi yu mel ne laylatul qadri ñu man cee def tuuti am ci lu bari junniy weer mbokk yi boo koy calculer day ëpp juróom-ñett fukki at kon laylatul qadri daal boo jaamoo yàlla ci genn guddi googu moo ëpp tuyaaba nga dundoon juróom-ñett fukki at yoo xam ne yépp danga koo jaamu yàlla
moo ko ëpp waxuma la nag ñoo tolloo waaye moo ko ëpp. mbokk yi nan lañuy seete laylatul qadr yaani kayfiyatul timaasi laylatul qadr nan lañ koy seete nan lañ koy dàkkee nan lañ koy jeexe. mbokk yi miin nañ lool ñu ñuy jàngal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ masaana dem ba fukki fan yi mujj ci weeru koor ñëw rek noflaayam day daal di jeex ndax da daan yeewu ci guddi gi ginnaaw minuit passé ay 2 heures du matin wala 3 heures du matin bu yeewoo yee ay soxnaam ak i doomam ak mboolem waa këram di leen jiite ñuy naafila di leen jiite ba keroog fajar di xar. loola moom da ko daan maasale ci mboolem fukki fan yi mujj ci weeru koor mboolem guddi ya ca nekk daawut nelaw lépp waaw da daan dem sax ba beru soxna yi rek ngir gën a mën a concentré wu ci jaamu yàlla. kon loola itam day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal da daan jeex laylatul qadri ci mbooleem fukki fan yi mujj ci weeru koor. boroom xam-xam yi nag wuute nañ lool wuute yu yaatu ci nan la ñuy jeexe laylatul qadri. am na ñu ne ci année bi yépp mën nañ ko cee jeex maanaam 12 mois yi composé année bi muy fukki weer ak ñaar yi weer bu ci nekk fan ya ko composé fan bu ci nekk ca guddi ga mën nañ caa jeex laylatul qadr. kon ñoom dañoo gis ne laylatul qadri day wër ci at bi yépp. am na ñu ne déedéet génnul weeru koor waaye ci biir weeru koor nag moo xam weeru koor bi dafa nekk 30 jours wala 29 jours muy fanweeri fan wala ñaar fukki fan ak juróom-ñeent fan bu ca nekk mën nañ ko caa jeex. kon ñii moom dañoo gis ne day wër ci weeru koor gi yépp. am ñu ne déedéet ma nga ca fukki fan yu mujj ya ca fan yu tool ya te ci biir fan yu tool yooya am na ñoo xam ne dañ ne ma nga ca guddik ñaar fukkeel ba ak benn. am ñu ne ma nga ca guddik ñaar fukkeel ba ak ñett. am ñu ne ma nga ca guddik ñaar fukkeel ba ak juróom. am ñu ne ma nga ca guddik ñaar fukkeel ba ak juróom ñaar. am ñu ne ma nga ca guddik ñaar fukkeel ba ak juróom ñeent. maanaam nga xam ne kenn ku ne daal ci guddi yu tool yi fan yu tool yi am na benn boo ci fixé rek ne ma nga ca booba kase. am na ñu ne déedéet mbooleem fan yu tool yi yépp les nuits impaires wala les jours impairs seeni guddi mën nañ ko caa jeex. maanaam daal ñoom fixé wuñ ko ci benn guddi ci guddi yu tool yi waaye dañ ne daal nañu koy dàkk ci mboolem guddi yu tool yi rek. waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne iltamisuha fil ashril awaaxiri witra dee leen ko jeex ci fukki fan yu mujj yi te fan bu tool lay doon. donte nag am na ñu ne mi ngi ci guddig ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar. am na ñu ne mi ngi ci guddig ñaar fukkeel bi ak juróom-ñaar